sos doora sos mindeef yàlla ko may doora may mindeef yàlla ko def xayru xalxilaay moo feeñ ca biir Màkka woon na leen ñi gëm ka ñi bañ mu far jihaad saxal fa tawxiid muy diine laay moo bàyyi ko Màkka dal fa Ngor am fu lu ëpp junni ak seenu xeet le booya yoo xayru xalxilaay waaye man dey dama waaru axlu laay ndax Limaamu Laay feeñ na woon na leen ñu naan mënul doon Rasuulu Laay ñene dine ko wax loo na ngeen ko may balaa déwén dootul woote fii waaye danoo xamul maami am nu laay dikkug Limaamu wàccug Isaa way xii la yàqaala yaa ca soow gësul ma diine Limaamu Laay ndax Tirmisiyaak Muslimaak Aboo Daawudaak Ibnu Maaja ñoo fi wax ci Maadi Rasuulu Laay kon palaas ba muy feeñe ak turam ak baay ba ak géej ga muy dëkkool xayartu maayim Limaamu Laay ki gëm Limaamu ka weddi ñiin du tee Limaamuy Rasuulu Laay yàlla ka def xayru xalxilaay waaye Maryaama mooy yaayu Seydina te Seydi Baay Laay jur Isaa mu toog ci seesu bu Rasuulu Laay Baay Abdulaay yow bés bu set yaa ngi bés si ñun xanaa sa maam daal dalaa ku lóor ci xeeti marjaaniyam nu laay